Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. فائدة أخرى بنين قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لعلي بن أبي طالب كرم الله وجهه يا علي يا علي إذا أدخلت ندم نمغا دوغل عروسا أبسيت دارك سكر فغلا نغا سمي نعليها ياري دالم واحسن تغرخف rijlayha ñaari tànkam warusha tagawus bi ci moom arkaanul bayti kotey néeba fa inna allah naka yàlla yun sinu dana wàcce alaykuma ci yéen ñaar sabahina juróom ñaar fukk barakatan ci ay barke min rahmati ci yërmande ya aliyu fanna na nga aaye alarosa séet ba anta akula muy lekk fii usbuhiha ci ayu bisam gu jëkk talaafat asiya yett yëf allabana sowma alxaamida may aji forox wal xalla ak benegar wa tufaax ak pom fa innahunna naka ñoom yufsidna danañu yàq al arxaama njurukaay ya wa yamna'na tañuy tere mooy tañuy fekk al wilaadata jurga mi am nga doom yaa aliyu ijhal defal yaa daka sa loxo xalaara siha ci kaw boppam wattu te nga jàng ayatal kursi yi wa surata yasin wa qul huwa allahu ahad salaasa marratin yetti yoon waxul te nga wax ne allahumma yow buur bi anta yow rabbi yaay sama boroom wa rabbuha tey boroomam wa fiq yàlla na nga dëppale bayni sama diggante wa baynaha ak digganteem innaka naka yow qadirun yaay aji attan ala kulli shay'in ci lépp mbir war suquni yàlla nag ma war sëggale min xaa ci moom rifqan wërsëg waasix wi aji yaatu innaka naka yow qadirun aji attan nga ala kulli shay'in ci lépp mbir wa arina yàlla na nga nu wan manasikana sunuy jaamukaay wa tub te yàlla nga jéggal xale naa ci nun innaka naka yow anta yow at tawwaabu yaay nangukatu tuub ba arrahimu koy aji bar yërmande wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim yaa aliyu laa taati bul dikkal zawjataka sa soxna xataa taqula mbate nga waxee bismillahi rahmani rahim fa in lam tafxal ndem defoo daalika loolu kaana kon nekk ak seytaane sharika ka di aji bokkaale yow fil amwaali ca alal ya wal awlaadi ak doom ya yaa aliyu laa tanzur bul xool farja zawjatika sawukaayu sa soxna indal jimaaxi fa booloo ga mooy fa jote ga fa in qaddara ndem dogal na allahu yàlla baynakuma seen diggante wala dan doom yakoonu mën naa nekk ama di aji gumba wala tatakallam te bul wax xindal jimaaxi fa booloo ga fa in qaddara ndem dogal na allahu yàlla baynakuma seen diggante wala dan doom yakoonu mën naa nekk axrasa di aji luur yaa aliyu laa tujaami bul booloon nekk ne ko aliyu soo amee gan mi ëpp seet ngay fab sa loxo teg ca bopp ba jàng kursiyu jàng yaasin teg ca qul huwallahu ahad yetti yoon daal di wax ñaan gi ne suñ boroom sama gan gii day yaanu bokk moom yaay sunu boroom dama lay ñaan nag nga defal ma ak déggoo suñ diggante ndax yow lépp nga mën maa ngi lay ñaan it nga wërsëgale ma ci moom wërsëgu yaatoo yaatu mel ni ay doom yu baax yu bari te barkeel ndax yow lépp nga mën taw fu xale nu xamal nu na nga bëgg ku la ko jaamoo ban jaamoo la noona te nga jéggal nu yërëm nu ndax yow ab jéggalikat nga ku bari yërmaane nga del ne ko aliyu boo jotee ak sa soxna bul fàttee wax
bismillahir rahmanir rahim ndax su fekkee waxoo ko seytaane da ci daal di dugg am ca cër boo bëggee daal njaboot gay soqi ko ci soxna sa seytaan du ci ab cër da ngay fexe ba wax bismillahir rahmanir rahim booy bëgg a jotee moom bañ koo fàtte ndax muy alal muy doom buñ ca fàttee tudd turu yàlla rek seytaan dal ci am aw yoon ne ko Aliou boo jotee sa soxna bul xool sawukaay ba ndax mën naa am loolu tax bu ngeen amee doom ja gumba maanaam bañ a àndaale ab gis ba tey boo jotee sa soxna bul di wax ndax loola mën naa tax bi yàlla dogalee ngeen am doom ja nuyu ne ko it boo jotee sa soxna bu mu sukk rëppeel ay loxoom mel ne borom ñeenti tànk ngay jotee moom ca noona ndax loolu jëfinu mbaam yi la mbaam yi ñooy jëfinu ñaaw woowu